alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi ñu xam ne doomu aadama day yilla ji tax sun boroom bind ko moo ginne du dara lu dut ñu jaamu ko rekk. sun boroom tabaraka wa taala dafa bind nit ak jinne te soxlawut ci ñoom dara waaye ñu jaamu ko rekk moo tax mu bind leen. sunu boroom bépp xeet yónni na ci ay yonant, xeet wu nekk yónnee na ci ñoom ab yonant, waaye yonante yooye kat seen njàngale mépp weesuwut benn baat te mooy baat bi nga xam ne mooy baatu tawhid te mooy xamal nit ki na benn buur rekk la am, benn boroom la am, mooy subhaanahu wa taala. sun boroom dénk na nit na ko na nga ma jaamu man képp, waaye nag na nga rafetal jëm ci say waajur ndax ñoom kat ñoo la yar bi ngay xale di la teqantal am ci yow yërmande akuk cofeel akuk ñewent. kon nag soo demee ba di wax ñépp di la déglu ngay magum jëmm, ñooña am na kóllëre goo xam ne waroo koo fàtte mukk, muy ñaar ñooñee la féq nga rafetal jëm ci ñoom. mu mel ne aaya bi lim ñu bëgg a jàng rek mooy jaamu moom yàlla las koy def, waaye topp ak rafetal nag mënees na koo def sa ñaari waajur, waaye jaamu moom kenn rek a ko jagoo muy borom bi subhaanahu wa taala. yonente bi sun borom tabaraka wa taala wax na ba tey ci téeram bi ne na ngeen ma jaamu te bu leen ma bokkaale ak dara. yonente bi alayhi salaatu wasalaam sun borom na ko wool jaam ñi nga jàngal leen aaya alquran bii, nga xamal leen ne bu ñu ma bokkaale ak dara, waaye nañuy rafetal jëm ci ñaari waajur, waaye bu ñu rey bakkan mukk nag ngir ragal ay fere, muy li ñuy wax balaa di familia, mooy rey njur ma ilimi ko ca biir ngir bañ mu juddu ngir di la yokk ay dépense. sun borom nee na loolu bu ngeen ko def, ndax man mii di seen borom maa leeni wërsëgal, ñooña war a ñëw itam sama wërsëg, seen wërsëg ci sama loxo la ne. kon bu kenn éliminer am jur ngir ragal ay fere wala dépasse, loolu ab jullit bu ko def. mu ne bu leen jege benn ñaawteef, moo xam ñaawteef boobu feeñ la wala lu nëbbu la. bu leen rey bakkan boo xam ne amul leen ci moom àqi rey ko. mu ne lii kat mooy li nga xam ne mooy li ma leen di dénk man borom bi subhanahu wa taala jaare ko ci sama ndaw li yonente bi alayhi salaatu wasalaam. mu ne bu leen jege mukk itam alali jirim, na ngeen rafetal jëm ca, dencal ko ko bam soxla ko ngeen jox ko ko. na ngeen di sàmmonte ak balance yi ngeen di jëflante ci biir marché yi, bul natt mukk am natt ëpp wala mu yées ca ka ngay nattal. xam ngeen na loolu sun borom daf ko bàyyi xel lool, yónni na yonente sax boo xam ne la ko taxoon a jóg rek mooy nit ñi bañ a naxante ci ay nattukaay. mu ne nag teguma benn bakkan lu mënut man borom bi subhanahu wa taala, waaye maa ngi leen di dénk itam saa bu ngeen dee wax na ngeen maandu ca wax ja, doonte dëgg ga dafa dem ci ku leen jege sax, waaye du teebu boobaa lay dëgg rek na ngeen ko wax. na ngeen matal kóllëre ci seen diggante. mu ne lii kat mooy li ma leen di dénk, te lii mooy as-siraatal mustaqim, yoon waju kocc mooy ndigal yii.
waaye su ngeen ko fi bàyyee rek ca ñall ya ngeen jëm. kon dénkaana la boo xam ne mi ngi tàmbalee ci qul taala watlu ma arama alaykum ba ila siraati mustaqima wa anna hadha siraati mustaqima, muy aaya yoo xam ne ay njëriñ rekk la ëmb. yonente bi alayhi salaatu salaam woo saxaaba yi jàngal leen ko, bëgg ko ku dib jullitit nga jëriñu ca loolee ca wax ja. yonente bi alayhi salaatu wasalaam bis dafa togg Muaaz ibnu Jabal ci mbaam mi mu war. mu dox ba yàgg mu geesu ko na ko waaw yow Muaaz, ndax xam nga àq ji nga xam ne moom la yàlla am ci jaamam ñi ak àq ji nga xam ne moom la jaam ñi am ci yàlla? moo xaas na ko loolu de yàlla ko yonanteem ñoo ko xam. mu ne ko àq ji nga xam ne mooy àq yàlla ci jaam ñi day mooy na ko jaam ñépp jaamu te bañ koo bokkaaleeg dara. waaye àq ji nga xam ne moom la jaam ñi am ci seen boroom itam nag mooy képp koo xam ne jaamu nga ko na la wóor na su ëllëgee doo dajee ak mbugalam. kon nag ñu xam ne boroom bi daal subhanahu wa taala moom rekk lañ war a jaamu, moom lañ war a topp. nee na man day doylu naa walif ñu may bokkaale kum mën a doon, ndax képp koo xam ne jëf nga jëf te jëf jooja nga dugal ca keneen ku dul yàlla, sun borom nee na man bàyyi na ma kooka jëf ja, ndax man doylu naa walif ñépp xaniyun xanil alamin. sun borom nee na gaa ñi nga xam ne gëm nañ te seenu ngëm dara lalu ko, dara laytaalu ko wala njaxas amu ca, nee na ñooñe ñooy ñi am sécurité, mooy ñi jub dëgg, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm am tawxiid bu mat sëkk, bokkaalewul yàlla ak dara. ñooñu ñoo nekk ci sécurité. mu ne képp koo xam ne seede nga ne yàlla benn buur képp la, waaye nga seede ne man yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla ma yónni, waaye nga seede ne Isa jaamu bi yàlla la di ndawam, na nga xam ne nga dëggal itam nag na àjjana lu am la, waaye nga dëggal ne safara it lu am la. nee na ñooña bu ëllëgee ñooy tabbi aljana. xam nga lii boo gisee mu wax ko na nga seede na Isa ndawul yàlla la, am na ñoo xam ne pas-pas bin am ci yonente yàlla Isa mooy dañ koo jàppe doomi yàlla, waaye fekk nekkul doomam, ab jaamam la. suñ boroom yónnee ci moom ak ruuxam, yabal ko it mu doon ab yonant, waaye mënul nekk mukk doomi yàlla. loolu wax ko xaraam na, te it dëggalut ab jullit di am pas, kenn kuy am pas-pas boobu yàlla digalu la ko. moo tax mu ne moom alayhi salaatu wasalaam yonente yàlla Muusa dafa am bis moo laaj boroomam na ko wax ma loo xam ne danaa man di la ca tudd ak di la ca ñaan, bu may ñaan jaar ca loola. nee na borom bi na ko yow Muusa, loola de weesuwut laa ilaha illallah. laa ilaha illallah daal mooy sama tur bi nga xam ne ku ma bëgg a tudduma ca, waaye ku ma bëgg a ñaan itam jaaral foofu ñaan ma. yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na sun boroom wax na ne doomu aadama bu ma dikkaloon ak ñaawteef ci gën a rëy ci kaw suuf, waaye ba muy dajee ak man fekk na benn bokkaale nekkut ci xolam, ñaawteef bu ma andil mën naa ko koo jéggal. kon nag nañu xam ne yàlla lim du jéggal du ko pardonné kenn mooy bokkaale. te loolu nag mel na ne mi ngi bëgg a bari ci suñ réew mi. man damay dem ba yàgg sax ma am tiitaange, xam ne lii bu dëkkul bis dana ñëw suñ borom wàcce ci réew mu musiba moo xam ne bu boobaa ñépp ñooy bokk ca musiba ma wal iyaasu billaah. ndax suñ borom it nag laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaasa,
waxtu wuy wàcc ay mbiram du ko yamale ca ña wax ja wala ñi jëf-jëf ja waaye ñëpp la koy maasale. te loola misaal mi ma ciy joxe mooy tey ku ay melantaan famoon benn melantaan matt la ca booy tàpp danga reyaale yu ci seen yoon nekkul. noonu la mbugalum suñ borom mel. moo tax am na wax yoo xam ne saa bu ñuy xëy di ko dégg ci réew mi ak i jëf loola ku jàpp ne am nga responsabilité am noppi ca nag booba li ñuy wax al amru bil mahruf wa nahyu anil munkar déggoo ko. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeetam wi suñ borom da leen a gënal tànn leen ci xeet yépp waaye ci kaw sart nag ñuy digle lu baax tey tere ab safaan. waaye kenn amul droit noppi ci luy jurub safaan wala ñu koy def nga ne dama cay maandu. loolu moom ab jullit sañu ko. te réew mi nag ci biir wax yi niy wax ay bokkaale yu yéeme ma nga ca yoo xam ne ka koy wax su fekkee loola la gëm moom nekkatut ab jullit moom. te it bu doon réew mu ñuy àtte woo lislaam nag dañ koy rey sax nag moom. ndax man gis naa ci internet bi koo xam ne ma nga fa kaamilub alxuraan jël ñaari tànkam teg ca joggi ko ba noppi di wax ne sëñ diw laa yaakaar te kenn mënul ci man dara. waa mbokk yi ndax sëñ diw moomee muy tuddoo moom su fekkoon na jóg na fekk muy def loola waxumaw yat waaye day wax ne nañ jël jeesi rey ko. ndax sëñ diw moomee muy tuddoo lu mu am alxuraan a ko may. réew mu ñuy defe loolu nag ku ca tiitu sëñ nit a defe na. dégg naa fii nit jàkkaarloo kub sëriñam bam ne moom la yaakaar di ko wax na ko sa dàlli wii nga sol moo gën alxuraan walxiyaasu billah. mbokk yi loolu ci réewum jullit ñu bàyyi ñooña ñuy dox buñ jàppee ne yàlla mënta xëy wàcce musiba ci mii réew ñooña amuñu xalaat. suñ boroom nag dafa mën a dëngir lu mën a muñ waaye bari na luy xew loo xam ne mën naa xëy bis rek wàcce musiba moo xam ne kenn du ca mucc. kon nag kookee ñu wax jooje jëme ko ci moom bu doon nit ak daf koy daal di dindi ca saase moom. ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bis nit nee na ko su neexee yàlla ak yow waaye keroog yonente bi mer na mer moo xam ne dafa mer ba ñépp gis xar kanam bi xonq mu ne ko ajjaltanii lillaahi nidda ndax da ngay wutal yàlla ndend coobare yàlla rekk moo ko yor. te loola la ciy firnde keroog ba ñëwee di ko laaj ci ashaabul kahfi yonente bi fàttee wax bu sooba yàlla na leen dem leen ba ëllëg ngeen ñëw ma tontu leen. ëllëg sa bam jotee ba gaayee ñëwee yonente bi xamul dara. jibril toog ñeent fukki bis wàccut ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. yonente bi jaaxle ba yàgg jibril na cëpp ñëw na ko li ma lay njëkk a wax de mooy sa borom nee na wala taqulanna li shay'in inni faahilun zaalika gadan ila an yasha allah. sun borom de nee na bul waxati dara te waxoo insha allah. loolu rekk mooy li ma lay njëkk a andil na ko bu mu amati. ndax yow amoo yoroo coobare ci loxoom kenn la na muy yàlla. kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam sun borom daana ko xupp ci yu mel noonu. kon képp ku ñuy wax ci sa kanam moo xam ka la koy wax sa taalibe la wala dafa am ci yow yaakaar ju mu am ci sa digg boroomam am na wax yoo xam ne su ko jëkkatee jëmee ko dindi ko ca saasa. loola mooy la lay musal yow. waaye bari na lu ñuy wax ci kanamu kilifa mu noppi ca loola la muy wane mooy ànd na ca wax ji tey bëgg na ku ko darajaal. te daraja nag la sëñ Abdou Lahad daan wax ne daraja buñ la mën a jox nga nangu ban na di way yàlla nga ne waaw nee na bu boobaa na la nit ñi bàyyi xam ne ab dof lañ séqal léegi. kon nag nañu bàyyi wax yooyu te xam ne nit na defar xolam ci pas-pas ak tawhid ba yàlla kese na ci. ndax loolu lañu suñ mag ñi jàngal te moom lañu alxuraan jàngal moom lañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal. nit wax na fii taxaw na yàlla ak yonente bi li mu am na ko sant sama sëriñ. xam nga loolu wax ju garaaw la te bu du toon yàlla moomu muy wax sëriñam boobee lu am. kon nan delloo nit ñi ci jàngal leen tawhiid xam ne yàlla kenn jëriñu ko dara. bu ko kenn mënoon a jariñ dara du xëy seetaan yonente bi feebar dal ko fu nañu wuti fa garab mënuñu ca dara bam soob ko mu jël ak ruuxam ñu dem sang ko
gas ba mu xóot wàqi suul ko wan ko gannaaw ka mën a def loolee kenn ku ko mën a jëriñ dara amul te lu mu bind nag kookaa ko ci gënal te fam jaarale ñépp fa la jaarale kooka loola la muy tegtale mooy moom rekk moo fi ne kon nit ki nan fexe ba luñ koy jàngal na ca tawhiid jiitu boo demee ci téere bi nii njëkk a jàng ci lislaam muy al ahdari yu boroom téere ba daf lay wax ne awalu waajibin ala mukallafin li njëkk a war ci mukallaf bi bu mësooree pour ñu xamal ko ko mooy tasfiihu imaan yi ñun wéral ak ngëmam ndax fondement ngëm ba bu wéree rek lu ñëwati mën na caa taxaw ta du daal boo demee ci Sëriñ Tuubaa it loolu la bind boo demee ci Masaalik wax na ko wa afdalul ulumi bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaxi nee na xam-xamu tawxiid mooy liñ war a jëmbat njëkk koo jëmbat ci nit ki mu màggaale ko bu ko defee nag wa baxdahu tafsiru lil quraani sumal xadiisu xaalahu daymaani mu soog a dem ci xam-xamuñu tafsirul ko alquran mu xam la ca yàlla wax su noppee ca loola mu dem jàngi xam-xamu hadis xam li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax kon lii lañu sun mag ñi jàngal waaye jàngaluñ ñu mukk ñuy fab yàlla di ko dendale ak kenn loolu moom koo koy def kooka bu doon dund moom dootu séqateeg yow dara mu demee nag ba nekk ci bàmmeeli ay ati at nga mën a taxaw di ko tudd di wax loola moom ak tooñ mënu koo weesu tooñ nga kooka tooñ nga sun borom tooñ nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon man li may faral di wax ne sun luwaay réew mii warees na cee mën a wote luwaa yoo xam ne day aar yàlla akub yonenteem ak alxuraan loolu moom dañ koo war a proposé suñ njiiti réew mi ñu def ndax li ñuy wax di ko jëmee ci yàlla ëpp na li ñuy wax di ko jëme yonente bi ëpp na li ñuy wax di ko jëme ci alxuraan ëpp na te ku ko wax bu ëllëgee nga taseeg moom muy taxawaalu kon nan fexe ba lu waaye ñu dugal ca dara gën ta doon faral te dugal ca lu waaye yi fexe ba aar yàlla aarub yonenteem aar alxuraan ji ba ku waxati dem ca lu dul noonu ay peen wàcc ci sa kaw yoo xam ne keneen ku ko yëg dootu ñemee wax jëm ca loola waaye bu fekkente ne saa buñ tuddee keneen réew mi mën a jóg tàkk te fun laale yàlla laalu yonenteem laal alxuraan dara du xew loola moom ku ko noppi waale te xam dara ci yàlla war ngaa xam ne fa mu jëm du suufu baax yàlla nañu yàlla dimbali te teg ñu ci siraatal mustaqim allahumma la tadax lana sanban illa xabarta wala hamman illa farajta wala daynan illa xadayta wala haajatan min hawaaiji dunya wal axirati illa xadaytaha ya arhamar rahimin rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina asaaba annar wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala ashaabi al axyaar wa sallama tasliman kasira yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin